jërëjëf soxna Aram Ndiaye maa ngi lay fay nuyoo di taxaw sa buntu di nuyu waa Kipangu gépp man la Alsane Diop nekk ndongal Cheikh Anta Diop jotoon a jiite baru Cheikh Anta Diop ba ca jàngune bu Ndakaaru bokk ci ñaka sosoon atum 2007 nekkit ki ko njëkk a jiite bokk tamit ci làngam gii di RND muy tekki ci wolof ndajem doomi réew mi wéye baati mbooloo ca ndaje mañ amoon bi nga xam ne moo folli woon Madior Diouf mi nekkoon suñu bëkk nekk bu rëy daa di fal Maguette Diallo Blondin Diop loolu ma nga amee woon fukki fani août atum 2007 ca centre Daniel Brottier bu Thiès kon boobaak léegi maa ngi doon yëngu ci kuréel gii di MJP4 ñu koy wax mouvement des jeunesses panafricanistes Cheikh Anta Diop muy bànqaasu ndawi RND fala nekk boobaak léegi kon daal mën naa ne lool Cheikh Anta Diop naam fekkeew ma dundam ndax damay faral di wax naan dama juddu xàmme laajte ñu ne dem na ndax at ma mu gane àdduna ca laa at moom laa juddu waaye takkoog naa ci diirub fukki at ak ñett ñoo xam ne moo leen yar ci loxoom jot naa it dawal lenn ci ay téeréem waaw kon loolu moo doon rek ajat sama bopp bu fekkente ne doyut am na lu ci des tamit boo ma ko mënoon wax ma daal di koy mottali dem soob na yàlla maa ngi nuyu ñëpp. jërëjëf soxna Aram Ndiaye booy ajar nit li ngay tàmbalee mooy wax ci ay woy juram wax ci askanam kon bu ñuy ajar Cheikh Anta dañuy tàmbalee foofee Cheikh Anta Diop di doomi Masamba Saasum Diop ak Maguette Diop bokk ci askanu njóobeenu kokki njóobeenu Matar Numbe Diop sëriñu kokki mu nekkoon askan wu ñu siiwe ci xam-xam ak mboorum Kajoor mës naa dégg góor gi Amadou Yoro Si bokk ci ay xaritam ñu ko daan jàppale ci alalam xelam ak dooleem yal na yàlla yeesal yërmande ci moom mu wax ne bu mbar géet doon dox ba suñ joon yàllay tey Cheikh Anta mën naa falu nekk bargéet kan mooy Maguette Diop mi ko jur mooy doomi Masamba Saasum Diop ma ca ceytu Masamba Saasum Diop nekkoon nitu yàlla boo xam ne si jotoon naa sax jël wér de xaadr waaye sëriñam bi ko jàngal ba daal di koy wàcce wala yeewi xamaloon ko ne ko jamono ngi ñëw boo toogee sa dëkk dina am ab leer bu jóge penku bu ñëwee na nga fexe ba bum la rëcc nga leerlu ci lu ko mooy loo amoon ci yàlla dinga ko ñàkk bi ko sëriñam waxee gannaaw si sëriñam génn na àdduna jamono di dox ba bis maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan jóge penku ñëw yegsi ak ay gawar ñu daldi takk seeni fas ca penc ma mu daldi yónnee ci borom dëkk muy maam Masamba Saasu ne na ko nuy si bi mu yónnee fekk na mboor googu sëriñam waxoon ko moom Masamba bindoon na ko cib kayit dénk ko soxnaam bi ko
bi ko ndaw li ñëwee ne ko am na ku lay seet benn kilifa dama bëggoon nga jóg wuy si ko moo gàntal ne moom mooy borom dëkk kon ku ñëw da nga ñëw war koo nuy si soxna si ci xelam bu rafet ne ko am na lu ma fi dénkoon de dama yaakaar ne loolu ñu la doon wax mooy kii nii ñëw di la nuyu si ndax jot naa gis nga war gi waaye kii kilifa la te ngaa jóg rek dem ànd ak woyof dem nuyu ji ko ci noonu la ñu ñokket ñëw ba ca penc ma waxtaan ak borom gaawaan xamante ak moom ñu gëndoo konte mu ànd ak moom bi mu ànd ak moom borom gaawaan jël ko bëgg koy yóbbu ci sëñ Touba mu ne ko déedéet ci yow laay yem li tax may wax lii ndax dafa am ñaari Masamba Diop yu ñuy jaawale muy sëñ Masamba Diop Sam mi àndoon ak sëñ Touba ak maam Masamba Saasum Diop mi jur yaayu Seex Anta Diop ba pare ñu di turandoo baayu Seex Anta Diop nga xam ne moom borom gaawaan la àndaloon léegi nag foofu lañ xamante foofu lañ gindagonte ñu ànd ci wàllu yàlla kon nga xam ne ci askanu diine la gimmee ca démb ak ca tey ca démb ndax tuddal naa leen maam Matar Ndumbe mi nga xam ne yaakaar naa fii ci Sénégal boo tuddee ñaar tafsir Masamba Thiam ma ca Jolof ak Xaali Amar Fall mu Pire yaakaar naa ñetteel mi fi njëkk gën a taal ba pare njëkk fee taal ay jàngu daara da nga naan maam Matar Ndumbe Diop la ba noppi maam Matar Ndumbe Diop njëkk a génn réew mi dem gànnaar ñii ne nañ juróomi at ñii ne nañ fukki at mu dem jàng fa nëwu arab maanaam naxu grammaire arab moo ko njëkk a dugal ci réew mi maam Matar Ndumbe moomu di sëriñ kokki moo ñaanoon ñaanam gu rëy ga ne ñaan naa yàlla alxuraan sax dàkk ci kokki waaye ñaan naa yàlla fu njëriñ nekk fii ci réew mi sama askan bokk ca daal di nag ñaanal ki ko xaaroon ci daaraam laata muy dem gànnaar def fa ab diir di jàng xam-xam muy maam Maharam Mbàkke bi mu ñëwee mu ñaanal ko yàlla ne bés ni ki tey barke bi topp na Maharam Mbàkke maam Maharam moomu yaakaar naa ni mooy Sénégal mooy maami Serigne Touba mooy maami Alaaji Malik mooy maami Serigne Mbàkke Tànjang mooy maami maam Xaalima Jaxate Kara mooy maami Serigne Adi Touré mooy maami Serigne Bay Jaxate mooy maami Serigne Moussa Ka mooy maami waa Mbusoo bi maam Maharam Mbàkke moomu taalibe maam Matar Ndumbe Diop maami Seex Anta la li waral nag mu nekk bete di naafee ñaari di naawee ñaari laaf biir kër Matar Ndumbe mooy ni ma ko waxee ci sama dëdmal baayam dañ ko jël jox ko ndijaayam lenqe di turandoom miñ ko tuddee muy maam Masamba Saasum Diop bu mu jël doomam Maguette Diop may ko Maguette Diop moomu ak soxna Fat Diop mi jur sëñ Moustapha Mbacke ceytu doomi sëriñ gaawaan ñoo bokk ndey ak baay kon Seex Anta doomu ndeyu waa Daaru Salaam la ñi sosoo ci soxna Fat Diop te borom gaawaan di seen baay di dégg nga maam ñoom sëñ Moustapha Mbacke ceytu ak sëñ Saam ceytu kon dama xamul ndax doy na ci wàllu aajar waaye foofu la bokk ci askan Kajoor ak Bawol seq ko ndax ceytu booy xool ci mboor ci Kajoor la bokk waaye tey fi tey ci région de Diourbel nga koy boole donc ci noonu it ñu xamle ne lu jar a xamle mooy jotu la xam baayam ndax ba mu ganee àdduna ba mu am juróomi fan ngénte gi sax jotagul ci la baayam Masamba Saasum mu ndaw génn àdduna bi mu génnee àdduna ñu daal di jël wéy juróom wu jigéen soxna Maguette dénk ko maam Cheikh Ibra Fall bokk na ci ñu mottali yaram sax mën naa ne dégg nga maam loolu sax moo sabab xëy na dinañ ci ñëw ñëwam njaareem ndax ba mu jógee ceytu dem na Njóob dafa jàng alxuraan jóge Njóob dem kokki ba mu jógee kokki daanu na fa ci garab loxoom damm soxna Maguette jooytu ko maam Cheikh ñu daal di koy jëlee kokki daal di koy indi njaareem ci wetu waajuram ba foofu sax la
tàmbalee njàngam xam naa loolu tamit bañ a guddal kon ci tënk daal lii kii mooy Cheikh Anta Diop wax naa leen fi mu bokk kon ñu wéyal. jërëjëf soxna Aram daañ ci bàyyi xel ndéem som na yàlla. waaw njàngam wax naa leen léegi ne ci daara la tàmbalee ndax jot naa jàngee Njóob dëkk bu ñu woowee Njóob jóge fa dem Kokki jóge fa ñëw Njaareem ndax comme ni ma ko waxee sànq dafa daan woon ci garab ba muy jàng ci Kokki loxoom damm yàlla dogal soxna Maguette moom rek la am ci doom jot naa nag am 3 bant ak maam Cheikh Ibra Fall jotoon naa am 2 bant ak maam Masamba Saasum bàyyi Cheikh Anta waaye ñoom ñëpp yàlla dafa weddi kon mim ñëwee Njaareem tamit di jàng ci daara nekk diggante kër gu mag ak Baye Fall maanaam kër Cheikh Ibra Fall ak kër Cheikh Anta tamit kër turandoom ndax turandoom ma nga woon Njaareem ndax Njaareem am na 2 kër Cheikh Ibra Fall ak kër Cheikh Anta Mbacke waaw fa la nekk yaayam xam naa bëgg na rek doomam daal di mën a wuutu ko suqaliku mu daal di koy dugal école régionale bu Diourbel fa la tàmbalee di jàng naka la fa nekk di jàng waaye boobu temps ñi ngi ci jamono joo xam ne wax yiñ daan wax foofu ca Njaareem bokk na ci naan kuy jàng nasaraan bu keregee yombal xiyaam dañuy jël sa làmmiñ dugal ci safara loolu tax Cheikh Anta jàngeetul waaye diir bu ndaw bi mu jot di dem école ki koy jàngal jot naa ràññee ak xel gu màcc ak xel gu ñaw ci moom ba bi mu toggee ab diir gisatu ko mu daal di laajte ba xam fi mu dëkk mu daal di ñëw daal di laajte ba ñu won ko yaayam mu ne ko waaw Cheikh Anta lan moo tax ñëwatul école ñu daal di ne Cheikh Anta de bu xëyee day yor dañ koy jox sikaaram saagam mu dem jàngi ñu woo Cheikh Anta ne kon yow jàngi wu mu jooy daal di ne bàyyi diw ak bàyyi diw ñoo wax ni kuy jàng nasaraan bu keroogee yomal xiyaam sa gémmiñ dañ ciy dugal xalu safara bis boobu borom gaawaan wax nañ ni moo ko ne bés ni ki tey man maa la jànguloo kaay sax ñu bokk añ maak yow mu bokk ndog turandoom añ di bàyyi ci moom ndax magi ndeyam lay denc fal tàmbalee nag di jàng école régionale ba mu fa jógee ginnaaw si maam Cheikh génn na àdduna moo ko yaayam ñëw nañ Ndakaaru mu nekk di jàng lycée Lamine Gueye jot naa dem benn at Ndar ndax dafa amoon kenn ci maître yi mu joteel ca école lycée Lamine Gueye ñu yaa di koy toxal Ndar mu dem fa benn at ñëwaat laata lycée Lamine Gueye sax jot naa jàng ci benn école privée bii nga xam ne mooy mi ngi nekk ci allée Papa Gueye Fall tey si tey fi ñuy woowee allée Papa Gueye Fall foofu la njëkk a jàng def entrée en 5e ndax buñ fàttane jot nañ ko dàq 3 yoon école 3 yoon it li ko waral mooy dafa nekkoon xale bu xaw a léej xaarama yamadi foofu ndax defagum naa 2 simili ak genn wàll ma dugalaat beneen déggit nekkoon na xale bu léej wax nañ ne bis inspecteur dafa ñëw bim ñëwee ak ndaamaram dugg seen école mu daal di wax ay xaritam ne leen mën naa dawal oto bi ñu ne ko yow de da ngay wax rek mu dugg taal cuq daal di mbëkk ab garab ñu dàq ko ginnaaw si biñ ko baalee dàqaar nañ ko ndax dafa am benn ku jigéen ku ñëwoon ab tubaab Cheikh Anta musul woon gis tubaab biñ ko gisee rek dafa yuuxu daw génn classe bi daal ne way jinne ginnaaw suñu naxtaat ko ba xëccaat ko mu dugg ci biir mu bàyyi ba ndaw si di jaar ci rangée yi xam naa doon xool seen li ñuy bind ci seeni ardoise wala ci seeni kaye mu doxe ko gannaaw ruux ko ci ginnaaw ndaw si tëb ñu daal di koy dàq waaye ñaar yooyu am na dàq bu ko jiitu mooy dañoo amoon benn fo buñ daan wooyee ngaareewu moo ko ay xaritam amoon nag benn xaritam bu leen daan topp ab tofo rek buy topp ay magam buñ daan dem buñ daan dem ci àll ba ñu ko daan tere bis nag ñu ne dañ koy
dañ koy def lu metti daal maanaam ñu daal di gas ngaareew bi li ñu daan def mooy dañ koy gas suñ ko gasee dañuy jël ab buum daal di ci dugal lu mel ni ndawal wala dara su ko defee céel yi buñ ñëwee cof mbir mi daw ak moom ñoom ñu langaamu ci waaye doonuñ mën a sori ndax dañ daan doon xaw nañ am as tuut aslaf waaye comme kële xale la bis xale bi moom jafandu ci céeli bi dem ak moom xale bi xaw a dem fu sori benn naar moo génn ak benn mete daal di koy jam xale bi mu daanu nag mu xëm ñu ne Seex Anta moo tax ñu daax ko kon ñett yi mooy jéye yim doon def bañ daax ko kon nga déggee si na nekkoon na xale bu léej waaye léej boobu yëpp day wane tamit xale bu daan jéem xelam teel naa yeew Cheikh Anta dafa teel a sob mais curieux li ñu naan curiosité dafa teel a nekk ci moom nettal nañ sax ne ba muy am fukki at ak ñeent ci la daal di njëkk a fent ab loyekaay alphabet daal di ne jaaduwul ñun nañuy naan nos ancêtres nos Gaulois suñuy maam amuñu mboor kon dañuy war a sax mën a fent suñu loyekaay ca booba am na ci sax kenn ci ay maître am ku bindoon ne xale bi daal yamul benn place yamul ci kudd ñu roof ko ci gayet ci waxin xale la boo xam ne saa su ne bu mu nekkee ci classe daf may laaj yoo xam ne du ma xam sax lu mu koy tontu ndax boobu moom tàmbali na di xalaat naan waaw suñu baax yi nii suñu dundin yu mucc ay bii bu fekkente ne suñuy maam amuñu mboor kon li fan la jóge kon teel na di laaj di gëstu ci démbam ci ba muy nekk ndongo te boobu sax wax dëgg yàlla du soo boogul ci wàllu xamtu ak gëstu ba mën a génne li nga xam ne moo tax tey jii ba tey àdduna tee ko réew mi di ko fàttaliku te dinañ ci yegg si incha allah kon ma yamani foofu defaat naa ndéggat bu ñetti simili ak genn wàll kon ci rek ajar njàngam fi mu dooree. jërëjëf soxna si Cheikh Anta bind na lu toll ci juróom-ñaar ba fukki téere li tax ma wax juróom-ñaar ba fukk mooy juróom-ñaar yi moom la bind ci loxoom muy ay téere yu mu bind ñu mool ko mu fekkee ko yeneen ñett yi ginnaaw si lañ ko mool damay tàmbalee ci Nation Nègre et Culture muy ci wolof réewi ñuuley ak seeni mbatit boobu mi ngi ko génne atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom fukk ak ñeent moom la njëkkoon tàmbali mu nekkoon tari gu njëkkam maanaam teesam gu njëkkam waaye munu ko woon lay munu ko woon soutenir ndax Sorbonne amul woon un spécialiste de l'égyptologie waaw léegi nag ci la ko daal di Alioune Diop bi nga xam ne boobu taxawal na këru moolukaay bu bees bu tudd présence africaine ngir fësal lépp lu jëm ci mbindum lu ñeel askanu ñuule daal di koy mool muy Nation Nègre et Culture juróom benn at ci ginnaaw génn na ñetti téere benn bi mooy fondement économique et culturel d'un état fédéral d'Afrique noire muy cëslaay ci wàllu koom ak mbatit yi tax ñu mën a boole Afrique ci benn càmm ñu ngi ko génne di ci wax dëgg yàlla nan la gisee Afrique ak it nan lañ mën a yan yoon lañ mën a jaar ba mën koo boole mu doon benn réew génn na ci at moom tamit l'unité culturelle d'Afrique noire maanaam nekk benn gi mbatitu Afrique nekk benn génn na tamit at moomule l'Afrique noire précoloniale muy Afrique gu ñuul ci laata mbéeféer di fi yegsi wala nooteel di fi yegsi at moomu génne na ñetti téere yooyu waaye juróom-ñaari at lañ ca teg mu génne antériorité des civilisations nègres mythe ou vérité historique jiitu xayteg ñuule yi fen wala dëgg gu mboor saxal génne na ko atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñetti fukk ak benn génne na tamit civilisation ou barbarie voilà génne na tamit ay at ci ginnaawam laata muy génn àdduna
parenté génétique entre l'Afrique l'égyptien ancien et les langues négro-africaines modernes kon juróom-ñaar yi ma wax mooy yi nga xam ne moom moo ko génne ci loxoom waaye boo xoolee am na benn téere bu ñuy wooyee alerte sous les tropiques waa ma yeggale ci li ma ci téere yi ginnaaw si ma daal di ñëwaat ci cursus bi maa ngi doon wax naan alerte sous les tropiques fekkut muy dund ci bi muy nekk téere ndax dafa doon jukki yu mu daan bind diggante atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ba atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-benn fukk jukki yooyu yëpp lañ dajale daal di koy mool def ko benn téere muy alerte sous les tropiques mën ngaa ne téereem la ndax ay jukkeem lañ jël dajale ko mool ko muy ab téere boo ko ci dollee muy juróom-ñett am na tamit antiquité par l'image foofu it ay gëstu yu mu def lañ jotoon dajale daal di koy génne am na aussi bu ñuy wooyee nouvelle recherche sur l'égyptien ancien boobu moom la ñuy wooyee à titre posthume maanaam njabootam ñoo ko dajale mu nekkoon ay gëstu yu mu def jotu ko woon sax mool ñu daal di koy dajale ñaari at ginnaaw génnuk àddunaam ci lañ ko génne kon boo ci boolee juróom-ñaar yi ma wax sàng ak ñett yi dalay taxaw ci fukki téere kon mën naa yem noonu ma dellu si waat ci cursusam kon cursus bi ni ma ko waxee tàmbali na école régionale jóge fa ñëw Ndakaaru ci benn école privée jóge fa def entrée en 5e diggu lycée Lamine Gueye ba muy def 3e mu jot a redoubler 3e ndax jote bi mu jote woon ak benn prof ak feebar ñu yóbbu ko Ndar mu defaat fa at ñëwaat wéyal ba ni mu amee li ñuy wooyee brevet de capacité coloniale muy taxawaayu bac ñaar la ci am weeru juin ci la def bu mathématique weeru octobre ca la def bu philosophie ginnaaw si loolu at ma ca topp ci la dugg manduwaar dem tugal France bi mu yeggee France la doon yéeneem mooy def ingénierie aéronautique maanaam xereñteef ñeelu wàllu dawal fafal naaw waaye dafa am ñaari wax yuñ ci wax ñaari riwaaya ñaari version ñenn ñi nee nañ li tax def ko mooy boobu la jamono boo nekkul woon saa France amoon nationalité mënoo ko woon def waaye bi ma gën a ànd man te mu gën a wér man nangoo ko ci làmmiñu Diallo Diop bi nga xam ne mooy ndonoom ci wàllu politique moo di ne deuxième guerre mondiale ñaareelu xare àddina si Amérique moo dimbale France ngir ñu daan Allemagne waaye biñ daane Allemagne ba noppi Amérique moo tëj école aviation bu France ndax aviation dafa bokk ci li ñuy woyee les domaines de souveraineté d'un pays daf ci am ay lool yoo xam ne day wone doole am réew ngir boobu nag saa Amérique yi wan saa France yi ne wax dëgg yàlla yéen amu leen doole ñun ñoo tax sax Hitler yóbbu leen sil xafa dañoo tëj seen daara bi ñuy jàngalee xam-xamu aéronautique waaye lu ci mënti am dem na kiilu Sorbonne di jàng philosophie ci jamono jooju tamit dem na lycée Frédéric et Joliot Curie di fa jàng wàllu melxam maanaam chimie bu ñu dajalee ci li mu jot a jàng ci diiru fukki at ak ñeent toll na ci fukki lijaasa ak ñett 13 diplômes et certificats réunis yoo xam ne bokk na ca mboor maanaam histoire bokk na ca anthropologie bokk na ca chimie bokk na ca art piscine Cheikh Anta def na benn certificat en art pour mën a wax ci l'art africain bokk na ca tamit mathématique kon yii mooy mandaxe mooy xam-xam yi nga xam ne jot na ko gëstu waaye dafa amoon lu mu tegoon bëtam mooy fexe ba xam fan la nit ku ñuul jóge ak it lan mooy jaar-jaaru nit ku ñuul mi ngi koy wax ci waxtaan wi mu amoon ca ñaame atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent mu naan du ngeen mës a gis aw askan mu xemeem
dundu weneen askan. boo demee ca Europe centrale fu mel ni Serbie boo fa jëlee aw askan lii seen yéene mooy fexe ba jaaraat ca yoon wa ay maamam jaaroon, la cay ndam ak la cay gàcce yépp ñu xam ko nangu ko, ndax loolu moo leen jur. ngeen baal ma tekki ko ci français ndax ci français la ko woon. Vous ne verrez jamais un peuple admirer l'histoire d'un autre peuple. Ce que voudrait le peuple de l'Europe centrale, par exemple, en Serbie, c'est de refaire le chemin humble de ses ancêtres, en évaluer et les succès et les échecs, parce qu'il est fait de tout cela. mu ne nag ci noonu man tamit la ma yitteloon ba may jóg di gëstu moo doon fexe ba xam ñun fan lañ jógee. loolu rek bi ma ñëwee ba dal ci Égypte nag man sax ñi nga xam ne ñoo bokk ak man jamono xam nañ ko, amoon naa sax kersa ndax du looloo ma yitteloon. waaye nag duma ci am kersa ba tax may wiiri ne duma wax dëgg bi. dem naa ba gëstu xam ne nekkate ñun Égypte lañ jóge, ñun ñoo jàngal àddina, ñun ñoo tax àddina am mboor, am xayte, am mbatit. waaw kon loolu mooy jaar-jaaram ci wàllu jàng ba diggante 1900 atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ba atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-benn fukk, muy diiru fukki at ak ñeent. mu dajale ci fukki lijaas ak ñett yu ñeel yi ma wax sànq, muy anthropologie, di mboor, di pësin, di melxam, di màndaxe ak it xeltu philosophie. waaw ngir aajar ko damay tudd rek benn kàddu bu ci bindkat bu mag boobu di njiital politique ca Martinique waxoon, muy Aimé Césaire. ba mu génnee gannaaw ba mu ko dawalee dafa ne lii mooy téere bi ëpp sañ-sañ bu ab ñuulee mësa bind, te it dina bokk ci li yee Afrique. ci la daal di nag wër Paris gépp ci ñi nga xam ne booba jamono ñi ngi doon wax ne ñëpp a yam, nañu fexe nañu daggee jéngi, muy xool kum ci mën a àndal ngir ñu mën a res bile téere, waaye mujj koo am. dafa waxoon ne c'est le livre le plus audacieux qu'un nègre n'ait jamais écrit, qui comptera sans doute dans le réveil de l'Afrique. dafa nekk téere boo xam ne boo dawalee beneen téere bu ñuy wooyee Cheikh Anta Diop et Théophile Obenga, combat pour la renaissance africaine, te benn congolais bu ñuy wooyee Doué Nyossea bind ko, nee na moom dafa jàpp ni Nation Nègre Culture moo doon bible ñun ñu ñuul ñi ci jamono jooju. li ko waral mooy mi ngi ko génne ci jamono jooj àdduna si ñi ngi ci jeexi jaaxa, ndax ñaareel xare àdduna si am na, wane nañ ci nit ñu ñuul ñi, wane nañ ci am njàmbaar, ba tax na fi mu toll nii xamoon nañ ne jéng yi mënatul wëy, ndax bu ñu mënee bañ a ñàkk gàcceel tugal muy France, ginnaaw yàlla ñu ñuul ñi dafa am lu bari luñ ci res. looloo tax nag ñu doon xool léegi naka la ñuy def ba dem ci wàllu jonn, maanaam indépendance. ci la nag Cheikh Anta génne loolu nag wan leen ne ay la yéwén yéen sax tey ji li ngeen di bàkkoo ci suñu kaw ñun ñoo leen ko jox. Baye Boris Diop yàlla na ko fi yàlla yàggal, day faral di wax ni li gën a metti tubaab bi ci téere boobu du wut ne li nga xam ni la bind, waaye solo bi, le fait que maanaam nekkul revanche de la victime sur son bourreau. su fekkonte ni dafa bind ne li ngeen di def du yoon, tegu leen ko fenn, da ngeen ñoo war a jox suñu jonn, ñëpp a yem, kenn gënul kenn, su doon lool la dañu naan kii de dafa nekk ab victime, maanaam ku ñu yàgg naqaral métital, muy xëy di dal ci kaw ki ko yàgg a def. Baye Boris nag ne moom dafa ñëw rek ne leen nekku leen ci yoon, te danaa leen fekk ci seen mënin muy xam-xam, wan leen ne nekku leen ci yoon.
loolu mooy li metti tubaab bi ay la yéwén nga gis ne bim ko bindee génne ko moom sax jot nañ ko cee songu bàyyuma Marine Le Pen mii di Jean-Marie Le Pen ànd nag ay nit ñu bett ko duma ko ba dóor ko dóor yu metti ba dégg nga maam toj bopp bi Amadou Yoro Si moo ko nettali fekkee na ko ca France ay extrême droite ñoo ñëw songu Cheikh Anta bi ñu gisee téere bi kon téere bi daf ci boole yu bare dafa njëkkee ci laaj ñan ñoo doon waa Égypte mu jox kàddu mu tàllal ngóol liir ci waxin maanaam tendre le micro tàllal ngóol liir ñi nga xam ne jamonoonte ñu nañoo waa Égypte te dëkk Grèce moo xam ñoom Hérodote la moo xam ñoom Thalès ñoom Pythagore ñooñu ñoo bind ne ñoom seeni xam-xam ñi ngi ko nàmpee Égypte te ay ñuule ñoo leen jàngal loolu mooy Cheikh Anta leen njëkk a indi ci téere bi le témoignage des anciens seere yi ñu jamonoon teg waa Égypte seere te ñëpp seere yi day dellu ci ne ay nit ñu ñuul lañ muy benn ñaareel bu mu indi nag ab càmbar analyse maanaam lépp luy ay moo xam ay statue la moo xam ay dégg nga maam yoo xam ne yi jeexit yi fa des la jël di wane ne ni muy delloo ci aaday nit ku ñuul bokk na ci la palette de Rosette foofu lay wane yenn sacrifice maanaam yenn waaw sacrifice nga ko xaw ma nu baat bi lu muy toll ci wolof yi ñu daan amal Égypte mu koy indiwaat ni muy amee Afrique ba ci wàllu njàpp di wane ne nit ki bala mu daan def dara day njàpp bala muy dugg ci benn lieu bu sacré loolu it indi na ko boo jëlee ku mel ni Narmer bu la wanee statue bakkan bi ni mu yaatoo tuñam yi ni mu rëyee ak kawaram yi boo ko xoolee na mu melo mi maanaam na mu nekkee ay kawar yu crépu xaw ma nuñ koy waxee ci wolof loolu lépp day wane ne ñii ay ñuule lañ woon ci noonu it nañ daan léttoo jigéen ñi ak góor ñi nañ daan watoo dala koy indil ci tey létt yooyu ak watees yooyu ni ñu wéyee di am fii ci Afrique subsaharienne ci suufu Sahara muy ñaareelu keno bi mu samp ngir wane ne Afrique moo jàngal àdduna si ñetteel bi te muy lu am solo mooy làkk bi mu nàmp muy làkki wolof mu daal di kay méngaleeg làkk ba égyptiens yi daan làkk saa Égypte yi di wane ne làkk boobu làmmiñ woowu moo jur làmmiñu wolof indi na ci ay téeméeri waat yooyu yenn yi baat bi mooy ñëwaat yeneen yi waat bi du ñëwaat waaye day soppeeku ay astuut waat bi bu ñëwaatul it day soppeeku astuut waaye yax bi benn lay doon ak it li ñuy wooyee la philosophie du langage maanaam diw dafa ñàkk bakkanam ni bakkan nekkee màndargay dund ci ñun ak nam ko nekkee ca Égypte yooyu yëpp la dajale ngir wane ne kon ñun foofu lañ jóge kon ci tënk loolu mooy li nekk ci réewi ñuule yi ak seeni mbatit mooy wane ne nit ku ñuul mooy askan wi njëkk a am mboor ak xayte ak mbatit ñoo ko jàngal ñoo ko jox waa Grèce jox ko waa Rome mu daal di génn ci àdduna sépp léegi nag daan na faral di wax ni dafa laay daanalee téere bii ma binduma ko ngir rek créer de toute pièce une histoire fût-elle la plus belle maanaam xëy rek daal di ne naa fent ab mboor mu rafet fa féetale ko nit ñu ñuul yi ngir pour doper leur mental à la veille des indépendances ngir fexe ba may leen dëgër laay ndéem ñi ngi jëm ci jonn mu ne déedéet il s'agit de partie de l'évidence selon laquelle chaque peuple a une histoire dafa nekk ni dama tàmbalee ci loo xam ne war na wóor ñëpp mooy askan wu ne am nga mboor kon loolu moo doon yéeneem
yàlla dafa ko ci ndam loo xam ne téere bi ba mu génneeg léegi am na juróom-benn fukki at ëpp na juróom-benn fukki at ak juróom-ñaar ci ren waaye lu jamono gën a dox téere bi gën a dégg nga maam nekk lu nit ñi moo xam ñiy gëstu moo xam ñi nga xam ne tamit gëstuñ waaye dawal daf leen lecture daf leen yitteel dañ koy xemmem di ci lañ bët waaw kon xaw ma ndax aajar bi doy na bu fekkee ne dafa am yeneen laaj yoo ciy laaj lu ma ci mën tontu naa ko ci indi jërëjëf.